septembre maam ay gannou tuba parce que ni may liguel ay nasaran lañu
su bëggee dem sax ni damay àgg sama xarit yi ñi am naa ay xarit yu bëri nekkuñu fi ñoo nekkoon doon France mais ñoom nekkuñu fi ku ma ci soxla sa kër damay jël caabi dem dugg sa kër toog aaji saa yu ko xelam neexee damay jël jox ko mu dem ci kër yooyu. Jàppale financièrement boo xamoon ñi ko doon jàppale yëpp dina téye sa xaalis. Man nag xaw ma la xamoo ma te bëgguma sax mu xam ne xam naa fu Fatmata Ndiaye génnoon wax ci man daf koy daf may fay envoyé xoolal kii li muy wax ci yow xool ndeke moom. lu ma Fatmata Ndiaye tamp jàppaloon ba may clash ci réseaux sociaux yi di ma xas di ma gite xamuma aji moo tax te Fatmata néegam la tokk sukkal ma ne vraiment bëgg nga bàyyi ma àq li ma la def yëpp. ah kii de ku yemu wallaay boo xamoon àq bi mu yore policier yi nekk foofu boo xamoon li muy def policier yi nekk foofu di leen menacé di leen chantage ci la dëkk. dañuy relevé élément yi chaque semaine waaye mën nañu ko supporté leen daal man la ma dem tëddi man mii woona ma di ma laaj ordinateur dégg nga xam nga la laa bëgg bu ñu toogee maire Fatou Sy dama lay jox turam maire Fatou Sy mi nekk ci kër ga ak aji kooku mooy raxasal agent yi moo leen di togg di ko defal agent yi kooku mooy togg mooy def lépp ci kër ga kooku maa ko jëlee Linguère jinni ko fi pour mu uuf aji wekkali ko comme yaayam comme xani aji amul yaayam xamul yaayam dama koo jëli woon Linguère pour mu mën a wekkali aji delloo si xelam uuf ko comme yaayam pour mu mën ko kii quoi soo bëggee kooku bu dama koy woo mu ñëw toog ma jox na laa ne mu ñëw toog sama chauffeur toog soo bëggee sama employé yi fi nekk sama 6 employé yi fi nekk ñoom ñëpp ma tàttalee ñu toog réunion nga dégg gis nga photo aji yu rafet yi ngay gis si réew mi sama bureau sama waa bureau ñoo ko def gis nga campagne de communication à l' international bi ngay gis man ni maa ko def sama employé six yi ku ma ci wax dañ naan ma madam dimbali ñu rek aji moom bu ñu laajati lenn lu jëm ci aji ñu pare nañ ci moom lenn daal naa la yëgal moytu ko ak say nit dina la jaxase ak say nit yu baax kon wax loo ko wax dugg nga mu tax lekkali na ko Françoise Hélène wala téléphone gis nga téléphone li ma def loo xam loo tamit aji biñ koy préparé muy wuy ji sama kër lañ ko préparé avocat mi sama kër lañ ko préparé wi wax na ko Françoise Hélène wala nettal na ko keneen wala enregistré xam nga aji ba tey waxuma ne kii yoof moom ma ubbi restaurant bi man police sama ko wax aji Sarr ba tey waxuma ko mais affaire de say nit yu baax say connaissance say relation kooko xamal sa digganteeg moom dina ko yàq xamal sa digganteeg sa nit yi sa nit yu baax yi nañ la jàppale defal la sa teranga nga bañ ne ma boole ak aji Sarr c' est pas parce que da nga koy soxalee parce que ñooñu au lieu dina leen yàq xoolal Bougane Gueye Tadié mi nga xam ne dafa bëggoon jàppale aji doomu ba Françoise Hélène amul lu mu ko yekkul fii keroog Mati Trapam noonu Ramba Kassé noonu ñuy Ablaye Deir noonu ñuy jàpp ay turu nit ñoo xam ne ñoom dañoo xamoon ci moom yërmande doomu bëgg koo jàppale te Ablaye Deir ñoom Ramba Kassé ñooñu ñaata yoon la ñu yónnee seen orange mu ne ay famille yu aji ay papa yi aji ñu ko yónnee ay 50000 ay 100000 orange mu ne loolu fekkee naa ko lu dul benn di ñaar te ñoom ay journaliste kese lañu ñoom sax def nañ ci donc buñ toogee ba ñuy weer seen tour naan leen ñoom ñu ngi def nii ñu ngi def nii bu leen yàqal te man seex leer na ma leen lu dul benn di ñaar toog naa ñoom ñuy envoyé ay famille yu aji dimbal ay 50000 ay 100000 orange mu ne bu ñu ne ba ñu yàq seen tour Françoise Hélène bu ko yëgee c' est que aji da koo yëg waxu Françoise Hélène boo moytuwul audio bi ñu ko transféré sax Françoise Hélène mi nga xam ne tey mu farak Macky Sall suba mu bañ a farak moom jour bi ko Macky Sall joxul lu ko bëgg day toog teg léeg-léeg day woote di wax ci man loo xamante ne nii neexul a dégg mais damay gars yi dañ koy reparlé mu di ko dégg muy wax ci man lu bon loolu téléphone seddal na ko téléphone da koy woo xamul ne maa ngi ci beneen ligne bi lu ne mu wax na ko muy dégg ma xam jib ko bàyyi ko ci biir ndax bés a ñu ci bis yi te bés boobu dina ñëw incha allah wala kii ko xam ne yaa ñu wax ak moom parce que bis bu ñu ko xamee bu génn ci yow delloo si sax kafel ak moom foo ak moom reetaan ak moom mais lu dëgër wala lu confidentiel wala lu jëm ci say nitu bopp yoo xam yow bëllu ko ko wax est ce que xam nga ne man mosuma naa nee ndox ne ajee ñu wax ak yow nite ma ko wax rek ci mbedd bi laa déggee ne da ngay wax nga aji mosuma wax sa wax moo muy bëri wax yëpp mosuma wax sa wax moo tax mosuma wax sa wax lu la ñàkkaloon bu la ko defal maa la ko wax koo xam ne da nga dem toog ci ñoom ay nit ba Fatmata Ndiaye futa tàmpi da doon laaj